del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. barkeb Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio mbokk taalibe yi comme niñ ko tàmbali woon léegi rek ngeen gis noonu première lot bi ci nag yi soxna Aïda Saliou yooyu nga xamante ne bii nii moom la waajalee màggalu Serigne Touba gi loolu di première lot bi gis ngeen ambiance bi xam nga ne lii musul xew jamono kii ku ko gis jëfam ju taaru ji jëfam ju sell ji xam ne Serigne Touba da koo jaral moom loo bëgg nag da lay jaral moom Serigne Touba rek la bëgg moo waral bi mu wootee ci bisam bii màggalu Serigne Touba gi nii nga xamante ne bii nii moom la ci Serigne Touba santaane diggante ginaar ba ci gëléem soxna Aïda Saliou bàyyiwu ci dara ñaari keef yooyu li ci diggante bi yëpp soxna Aïda Saliou amul lu mu ci bàyyi bu ngeen gisee noonu xam ne moom taalibe yi ñoo ngi noonu ci kanam di ambiance di way màggal gi màggalu Serigne Béthio màggalu soxna Aïda ndax dane ko de def naa sama màggal muy sa màggal booba ni tey soxna Aïda Saliou yëkkati drapeau Serigne Béthio bi ba nga xamante ne bii musul laal suuf drapeau Serigne Béthio bi moo ko hissé mettre ko en valeur ci doole yi Serigne Béthio kattanam gi ak man-manam gi gis ngeen noonu nag yi kéemaan yi lii c'est du jamais vu c'est de la une soxna Aïda Saliou sunu sang bu tedd bi nii ngeen koy gisee mu di ko defee noonu gis ngeen ji jëf ju taaru xam ngeen ne lii musul xew jamono waaw jëlal ma nag yaa ngay bajantu nag yi xam ngeen ne màggalu Serigne Touba gi moo leen ñor waaw nag yi de am nañ tawféex am nañ kéemaan ndax màggalu gi bisu Serigne Touba bii moom bépp nag boo xamante ne bii yow lawetan la ci loolu tawféex la moo ngi noonu ngeen gis nag yi noonu troupeau de troupeau nag yaa ngi noonu yii nag yu taaru yii nag yu yees moom yii nag yu dégg daj yii nag yi nga xamante ne bii yooyunu waaye yii nag yu wér ndax gis nañ ko sànq ci vétérinaire bi moom ni mu ko doon décortiquer di def briefing bi nag yi ban koy saytu avant ñu koy jënd ba ni ñu ko jëndee nag yu am wér rek fi nekk amul intoxication amul yenn nag yoo xamante ne bii nii di nga ko gis ne ndong sa nag yu suur nag yu taw féexe nag yu murite ñu nar leen a waaw moom santale Serigne Touba ci bisam bii soxna Aïda Saliou moo dégg soxna Aïda Saliou Serigne Touba da koo dimbali Serigne Touba da koo jaral kon mbokki taalibe yi ñoo ngi wéyale ak yéen ci kanam ak interview bi waaw moom dunu selaw te moom waaw dunu nelaw ndax jii jëf ku gis na ngi waaw jii jëf xam nga ne jaay laaloo fa ni ceree waaye jii jëf Serigne Touba rek moo ko man moo ko am te ku ko neex la koy may dooley Serigne Touba ji am ndoxum wal nag dee su ko téye ak i baaraam wala ay loxo géej mënee su ko téye ki loxo dooley Serigne Touba mënee su ko arrêté Serigne Touba dooleem ju rëy ji xam ngeen ne kenn mënu ko arrêté waaye ku gis lii xam ne lii dooley Serigne Touba la moo ko moom moo ko am moo ko sañ mooy borom màggal gi mooy xool ku ko neex mu cërale la ko sunu sang bu tedd bi soxna Aïda Saliou jëfam ju taaru ji te boo ko waxee mu dàq boppam sant Serigne Béthio sangam bi boo ko waxee mu ne lépp Serigne Béthio la moom du si mas a feeñ li jëf ji di rëy mu rëy ci nit ñi. wax gars yi yéen a ngi koy am en exclusivité fi nga xam ne moo di ci doonu Feeling Dakar TV chaîne des leaders chaîne des grands événements di wax ne waajal li nga xam ne mën naa ne moo di màggal gi fépp foo xam ne tey jii ni autorité mi ngi fa wala fépp foo xam ne ñu ngi fay defee li nga xam ne mën naa ne moo di baax rawatina tey fi nga xam ne moo di Médinatoul Salam ak ki nga xam ne moo di soxna Aïda Saliou vraiment ñu àndoon ak moom ak ci liggéey bu rafet soxna Aïda mën nañ ne dafa bëgg ki nga xam ne moo di Feeling Dakar TV. La chaîne la plus ciblée, la chaîne la plus suivie, Feeling Dakar TV. On a l'honneur, un immense plaisir de vous accompagner avec la chaîne Feeling Dakar. Toujours, comme on le dit, de couvrir les grands événements. On a chaque jour, chaque débat, chaque événement, les événements les plus ciblés. Feeling Dakar apparaît pour une meilleure solution. Sokhna Aïda Saliou di leen béggee Sokhna Aïda Saliou di leen safoo Sokhna Aïda Saliou yëg na yéen gi ngeen ko yëg ndax bu wootee ak lu manti doon xew-xew moo xam xew-xew yi nga xamante ne bii ay bisu cant la waaw Feeling Dakar lay seetaan. d'accord dafa bëgg waa Feeling Dakar TV. da leen a bëgg. nañ xam ne soxna si na xam ne waa Feeling Dakar TV ñoo ko raw. loolu am na. yàlla xam na loolu ñoo ko raw ndax gis nañu vraiment tey jii ak lu mën di xew rek daf ñuy woo ñu ñëw vraiment liggéeyal ko ci liggéey boo xam ne tey jii day mucc ayib di wax ne gars yi rek continuer na abonné partager rek ndax yéen lañu fi am
bëgg yéeg a koy fay xam ngeen ne waa Feeling Dakar bëgg gi nu bëgg Sokhna Aïda Saliou benn bëgg na leen ko téeméer kon dañ leen di wax rek ne leen continuer leen abonné ci chaîne bi tey partagé te di ci suivre nga xam ne Feeling Dakar Sokhna Aïda Saliou fu mu jublu di ko seetaan foofu mbir nga fa foofu doxuñu ay caaxaan ñooñu information yu réel lan leen wan xam ngeen ne nii mu demee loolu musul xew ci jamono ñu ànde koog Feeling Dakar chaîne bi meilleur chaîne bi gën chaîne bi nga xamante ne bii lu mu filmé wul baaxul Feeling Dakar a ngi noonu ànde koog sama caméraman bu ñaawoon bi laay ak directeur technique bi yëpp ma ngi noonu ambiance bi taalibe yi Sokhna Aïda raw na leen ma nga ca kanam ca kanam a kanam a kanam noonu la fay demee saa su ne waa gis ngeen noonu ambiance bi jëm ci mbokki taalibe yi xasaay di nag moom it noonu la fay jollee ku gis Sokhna Aïda moom comme ni nga ko baaxoo di defee ci ay jotaayam alxuraan ak xasaayit moom lay jiital ci liggéeyu Serigne Touba bi alxuraan ak xasaayit lay jiital ci liggéeyu Serigne Touba bi alxuraan ji jolli xasida gi jolli xam ngeen ne noonu ngeen koy gisee saa su ne lii musul xew jamono Sokhna Aïda Saliou sunu sang bi yàlla na fi yàgg lool te wér waaw ku miin ay jotaayam war a xam ne alxuraan ak xasaayit moom day jolli ci ay jotaayam Sokhna Aïda Saliou dëgg jëmi Serigne Béthio ji yàlla na fi yàgg lool te wér gis ngeen taalibe yi gis ngeen mbokki taalibe yi ni ñu koy defee ni ñu véhiculer les messages ñoom ñoo ngi noonu xam nga ne mbég mi ak cant geeg taar bi tàmbali na dooree na fa laataa ñuy jëm ci 18 safar. liggéeyal yàlla liggéeyal moom bon Touba. barke Serigne Touba xam nga ne lii musul xew gis ngeen taalibe yi ak mbég mi lii musul xew. L'ambiance. waaw drapeau Serigne Béthio bi nga xam ne moom du laal suuf Sokhna Aïda Saliou tee ko ise ko ci kaw moom dañuy daal di wax rek ne ana loolu lan nga wax ci sunu sang bu tedd bi Sokhna Aïda Saliou ci jëfam ju rëy ji. waaw jërëjëfati Serigne Béthio Sokhna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg te wér ñu ngi koy sant tey ñaan mu yàgg fi lool te wér ko gis jëf ji ni toll xam ne Sokhna Aïda Saliou Serigne Touba da koo jaral ñu ngi koy sant di ñaan mu yàgg fi te wér ndax bu fi yàggee te wér drapeau Serigne Béthio bi gën a flotté ca kaw barki Serigne Béthio jërëjëf. bu fi yàggee te wér ba tey ci ambiance bi gis nga noonu ba tey ci ambiance bi taalibe yëpp a bëgg xam nga ne ñëpp a génn na loo wax ci Diallo Jéeri. waaw Seydi Diallo xoroma ko ala. waaw borom màggal gi ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér moom Sokhna Aïda Saliou. waa Feeling Dakar ba dafa ne. waaw Feeling Dakar yéen rek la ñëpp di war a déglu. dëgg la yéen li ngeen di teg day tegu ci temps heure da ngeen xam lu xew da ngeen di xew ndax Sokhna Aïda xew te ngeen xam ne Sokhna Aïda xew nga ñu wuy si ko màggalu sëñ Bamba gi sëñ Bamba nee na ñaari murid yi ñu tollale Pastef ku ci raw yaa raw Sokhna Aïda nag daa raw. dëgg la jom nagi jom geloodi jom baali jom nay o pulo ko perejo o pulo ko lamdo o pulo jom gando Seydi Diallo xoroma ko ala. dëgg la jërëjëf waaw gis ngeen noonu moom nin ko baaxoo di defee saa su ne di interroger taalibe yi mi ngi noonu Sokhna Aïda Saliou xam ngeen ne lii mu xewal amul jamono barke sëñ Béthio taalibe yëpp génn nañ ànd ak mbik ànd ak taar waaw mi ngi noonu waaw mère Sokhna Aïda Saliou jëfam ji taaru ji nga xam ne moom àddina ñëpp a ngi génn di ko suivre ci jëfam ji taaru ji ana lan nga ci sànni ci màggalu Serigne Touba gi ji jëf jigéen kenn wax jigéen moom Serigne Béthio dooleel ko mu jëf ko ana lan nga ci sànni. jërëjëf Sokhna Aïda Saliou Thioune jërëjëf Sokhna Aïda Saliou dëgg jëm Serigne Béthio yàgg na ko ne defati na ko daa miin yoon wi na ba Serigne Béthio joxe ko yoonam wi nga xam ne cëpp sa bi du réer moo tax ñun daal amuñu sant Sokhna Aïda Saliou jëfam ji bi na Serigne Touba war na képp koy wuyoo na murid nga jëf ji war na la waaye moom dafa bëgg te bëggee lépp ñu ay taalibeem yu fier ci nag ci moom ñu ñaanal ko mu yàgg fi ci ànd ak wér rek ma ne la abu wuti gi abu wuti xar abul nag abul soble abul pombiteer abul soble abul pombiteer sëñ bi Sokhna Aïda lebul million day daan dooleem di dund ñaxam sant ko ay taalibeem ñun daal sant nañ sëñ bi ci jëm Sokhna Aïda Saliou ñu booleel di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. jërëjëf ma ngi noonu ñenn ci taalibe yi ñoom it doon interview yi nga xamante ne bii moom sunu sang bu tedd bi jëfam ji nii mu taaroo gis nañ léegi ci mbokk taalibe yi noonu ñu ko defee ci soxna yi après nañ ko def léegi ci góor yàlla yi
Sokhna Aïda Saliou jëfam ju taaru ji nga xam ne buñ la gisee sa cour gi jëf jël la Cheikh Ibra waxoon ah Sokhna Aïda Saliou jëfam ju taaru ji ana lan nga ciy wax. ah xanaa sant ko jërëjëf. tey ñaan mu yàgg fi ndax lii sag la lii ndam la lii day wane ni mooy dëgg-dëgg sëñ Béthio ndax sëñ Béthio ay jëf la sëñ Béthio jëf jii muy jëf day wane ni mooy dëgg-dëgg sëñ Béthio ndax sëñ Béthio fi mu bàyyiwoon màggal gi Sokhna Aïda da koo yokk ba kenn xamatul lim bi nu mu toll. waaw loolu nag moom lañ naan tànki Serigne Touba yi kanam la jëm mais du jëm ginnaaw Sokhna Aïda nag moom day feeñal tànk kanami Serigne Touba yi te su ma nee tànk kanami Serigne Touba yi moom day wane ni mooy dëgg-dëgg sëñ Béthio waaw ñu ngi sant bu baax di ñaan mu yàgg fi. jërëjëf ah waaw. ko gisee noonu tey fu nekk soppe jóge na fa ñëw fekkati tey présentation Sokhna Aïda Saliou ci nagam yi ñu jënoo ak yéen Cheikh Baye Fall moom di kenn si Sokhna Aïda Saliou di ko bëggee ana tey lan nga wax ci jëf ju taaru ji sunu sang bu tedd bi Sokhna Aïda Saliou. waaw maa ngi sant bu baax di santaat Sokhna Aïda Saliou ci dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio ji di ñaanal bu baax a baax Serigne Béthio yërmandeem gën a wisaaroo ci yërmande sunu borom gën a wisaaroo ci jëmmam ji ci barke Serigne Saliou waaw moom day liñ mën a wax moom bari na waaye ku ne xam na ni nii mu demee waaye ku ne xam na ni moment bi ñu toll waaw xol yi yëpp sedd na ñoo ngi ci fi ne ñoo ngi dund mbégte mi barke Serigne Touba ñoo ngi koy dund ci lépp loo xamante ni loolu man la jërëjëf. jërëjëfati moom di ku dëggal di ku sopp Sokhna Aïda Saliou moom di Cheikh Baye Fall kenn dootu ko présenté ci yeesal gi moom di jàmbaar moom dëggal digganteem ak Sokhna Aïda Saliou waaw gis ngeen noonu fu nekk fan si jóge na fa fu nekk soppe jóge na fa waaye tamit fu nekk ak taalibe jóge na fa. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information